abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñu séddoo loo xam ne yaakaar nañ ne dina war soxal ñu bëree bëri te mooy nit ku nekk ban xaal la amee ci wàllu baatin ndax kenn ku ne am na xaal ci wàllu baatin loolu laa tuddee la situation mystique de chaque personne. waa kenn ku ne ban xaalu baatin la amee loolu nag ngir xam ko dañuy dem ci tënk bi muy nattahimu bu ngeen gisee ma def nattahimu u nattahimu bind ko ñaari yoon mooy mën nga boole lettre yi taqale ko mu nekk benn mot comme ni nga ko gisee ci façon bu njëkk bi bu la neexee itam nga séparer lettre yi comme ni nga ko gisee ci façon bu ñaareel bi. mbokk yi nattahimu 4 lettres moo ko composé muy ñeenti araf yi mooy nuun ak taa ak h ak miim. nuun bi mooy naariyu mooy safara, taa bi mooy turaabiyu mooy suuf, h bi mooy hawaa'iyu muy ngelaw, miim bi di maa'iyu muy ndox. bu ko defee loolu la ñuy tuddee al anaasir al arbaa muy les 4 éléments. nit koo gis daal faw mu yor benn ci ñeent yi, faaw mu nekk nitu safara wala mu nekk suuf wala ngelaw wala ndox. mbokk yi mu des nag nan la ñuy def ba xam nit ki ban taxawaay la amee ci ñeent yi. loolu ngir xam ko faaw ñu xam alphabet arabe bi muy 20 araf ak juróom-ñett yi tënk arafi arabe yi 28 lettres yi. benn lettre bu ci nekk ban situation lay tollool maanaam benn lettre bu ci nekk faaw day nekk benn ci ñeent yi, day nekk safara wala suuf wala ngelaw wala ndox. loolu nag moom lañ leeral ci partie A bi moo tax mu ne quand on place les 4 lettres de nattahimu sur les lettres de l'alphabet arabe de la première à la dernière et on déplace après chaque 4 lettres vers les 4 suivantes, ça nous permettra de trouver la situation mystique que correspond chaque lettre. mbokk yi loolu niñ koy xamee mooy da ngay bind alphabet bi ba mu àgg 28 lettres yépp 20 araf yi ak juróom-ñett bu ko defee nga daal di jël xarafi nattahimu yi muy 4 lettres yi nga di ko placer ci par 4 lettres ci alphabet bi di déplacer wu commencé ko nag ci 4 lettres yi njëkk nga placer ko ci boo ca jógee nga daal di koy placer waat ca 4 lettres ca des jóge ca placer waat ko ca 4 lettres ca des ba mu jeex. benn araf bu nekk 4 lettres yoo ko placer rek benn araf bu ne am na lettre bu muy tollool commencé ko ci première lettre bi ba ci 4e bi. ci misaal danga naan nattahimu ne a ba ja da su boobaa looy gis da ngay gis ne na bi mooy tolloog abi, tabi tolloog babi, hibi tolloog jabi, mugi tolloog dabi. kon dalay wan ne abi naari yu la ndax na la tollool, babi turaabi yu la ndax ta la tollool, jabi hawaa yu la ndax hibi la tollool, dabi maa yu la ndax miim bi la tollool. gis nga boo doon continuer di ko def tamit explication bi rek lay doon bu ko defee kon boo ko tegee ci a ba ja da na ta hi mu nga déplacé wu ñëw tegaat ko ci h wa za ha nga daal di déplacé waat tegaat ko ci yeneen ñeent muy to ya ka la nga déplacé waat tegaat ko ci yeneen ñeent muy ma na so a nga tegaat ko ci yeneen ñeent muy fa do qo ra
nga tegaat ko ci yeneen ñeent muy sa ta sa xa nga teg ko ci ñeent yu mujj yu muy the wa sha. bu ko defee daal ñeent yoo ko teg rek xoolal araf bu ci nekk lan la tollool ci nattahimu bi rek da ngay daal di xam alphabet bi benn lettre bu ci nekk ban situation mystique lay taxawee. mu des nag nit ki ci boppam nga bëgg a xam ban xaal la am ci baatin nooy def ñëw ci bee bi mu ne pour détecter la situation mystique de chaque individu on fait le calcul des lettres qui correspondent son prénom wala qui compose son prénom. La lettre qui compte le plus grand nombre portera forcément la situation mystique que porte la lettre qu'elle correspond de l'alphabet arabe. bu ko defee nit ki nag soo bëggee xam ban situation mystique la amee xaalam yomb na da ngay adat turam rek. turam ay lettre ko composé benn lettre bu ne da ngay xam valeur numérique am boo adadee araf yi ba mu egg di nga gis araf bi ci am lim bi gën a bëri. araf bi ci am lim bi gën a bëri nag moom ngay dem xool ko ca alphabet ba lum tollool lum doon rek bu dee naari yu la nga ne safara la bu dee turaabi yu la nga xam ne suuf la bu dee hawaa yu nga xam ne ngelaw la bu dee maa yu nga xam ne ndox la. ci misaal Muhammad boo ko doon adat di jéem a détecter valeur numérique am da ngay gis ne lettre bi nga xam ne moo ci yore nombre bi gën a bëri mooy miim bi. miim nag boo ko xoolee ca alphabet ba ci fu mu nekk sax mi ngi tolloog ma na so a. gis nga ma na so a boo ko doon natt ci nattahimu mi ngi tolloog araf bu njëkk bi muy arafu na wala arafu nuun. nuun mooy naari yu nga xam ne kon Muhammad kon naari yu la muy xaalam day tolloog safara. mbokk yi dañuy taxawandi fii lii nag boroom xel a koy dégg de di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yéen di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimé ndax fi la njariñ yi gën yaatoo jaa ngeen jëf wa salaam.